mbokki internet yi saxoo tey seetaan NGTV TV Sénégal daleen ak jàmm ci xibaar yi li ci gën a fës taw bi nga xamante ni wàcc na fépp ci biir réew mi rawatina fii Dakar nag ginnaaw taw bi nag fépp foo jaar ci biir dëkk bi rek rawatina fii ci biir Dakar waral nag benn waay boo xamante ni ñàkk na bakkanam bu am loo xamante ni ëpp na fanweeri at fële ca côté Mermoz moom nag ginnaaw bu mu doon dawal 4x4 am xuus ci biir ndox mi looloo waral mu daan lépp ñàkk bakkanam ginnaaw loolu nag génnoon na ba sapeur pompier ñoo jël néew bi police ñëw na def li nga xamante ni mooy enquête bi ngir xam lan moo waral waa ji ñàkk bakkanam tey lu soxal ndox moomu nag fépp ci biir Dakar rek foo jaar rek oto yi dañuy xuus borom moto yi ñoom it di xuus comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi Dakaru taw na lool daanan faral di wax nag ni taw àjjuma du gaaw a sewet xam naa loolu moo tax mais tey taw bi daal dafay sewet ba nga yaakaar ni jeex na rek mu tàmbaliwaat fépp foo jaar ci biir Ndakaaru daal am ndox la bëri na lool comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi taw nag xéwal la donte am na ñoo xamante ni nag moom metti na lool ndax yi bëri na ay yàqu-yàqu yu leen jural waaye taw moom lépp xéwal la rek waaw lépp xéwal la ñi ma saw bu baax a baax ñi nga xamante ni yàqule nañ ci waaw nawet bi nag moom saa yu ñëwee nii lay dem ñu fàttali leen ni wax set nag moom teroogul waaw wax set bu teroo ci la taw yi gën di bëri la 14 août boog mooy wax set waaw la 14 août mooy wax set boo xoolee sax Dakar xaw na fee gëj a taw tuuti fan yëpp dafa doon wis mais tey ci vendredi moom dafa taw bu baax a baax ku xool dëkk bi ni mu demee rek nga xam ni vraiment ndox mi moom bëri na lool macha allah waaye nag xéwal waaye am na ñoo xamante ni ay yàqu-yàqu la leen jural waaye lépp xéwal la waaw yàlla na yàlla def lépp xéwal def ci Sénégal jàmm. waaw résultat yi joxe ni ki démb yàlla na ci lépp jàmm topp ñan war a demal fële ci assemblée ñu toogal ñu fa li tax ñu fal leen rek daal yàlla na ñu fa toogale loolu lépp loo xamante ni gis nañ ni njariñu réew mi la daal projet bu fa war a jàll nekk njariñu réew mi nañu si jàppale Sénégal moom ku gis ni mu doxee jamono ji nga xam ni réew mi metti na lool waaw réew mi metti na lool am ci yéen yaakaar nag moo tax ñu fal leen na ngeen xam ne nag falu leen seen bopp askanu Sénégal ñoo génn jox leen seen carte voté leen ngala dëkk waaye bu ngeen demee ba ca pencum réew ma bu leen fàtte li nga xamante ni ñoo leen fal ndax mandat yàgg na lool ku sa xel dem ci que ni askan wi ñoo la fal rek te ñoom ñoo tax nga ñëw fi nga toog rek siège bi nga toog nii askan wi moo la fi teg rek kon war ngaa xalaat bu baax a baax askan wi nga xamante ni ñoom ñu ngi souffrir askan wi Sénégal métti na lool yéen député yi na ngeen bàyyi xel askan wi yal na yàlla def jàmm ci réew mi nag Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla yokk xéwali naataange jërë ngeen jëf.